Sant annuel Baye Moussa Touré 4e édition le 21 décembre 2024 ñun jëkk nañ magal ko rek kasi des nañ def ba def lu nu mënul ngir jëmi borom Tuuba. asalaamaaleykum mbokki julliti mbokki taalibe yi man Baye Moussa Touré maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm. tey nag dañoo ñëw fii seet si suñu mag ji Serigne Moussa Seye ñëw indil ko carte d'invitation bi ñoom di cant gi def le 21 décembre mu bokk ci parrain yi ñu ñëw indil ko carte d'invitation bi pour xaar teewaayam incha allah di sàkku si yéen ñëpp ngeen teew incha allah Serigne Moussa Seye dina fa teew sama mag sama jànkat sama xarit am nañu si waaw jërëjëf Serigne Moussa ñu ngi ziar bu wér di ziar ñu ngi seetaan ñëpp di wax ne lii moom wax dëgg yàlla kawe na suñu njort lool ndax lii moom daa nekk loo xam ne lu rëy la lool moom daa baax rek waaye mooy suñu jëwriñ mooy suñu jànkat xanaa di ko ñaanal bu baax bis bi nga xam ne moom la jëm suñu borom may ko ci ndam lu kawe lépp loo xam ne mu ngi ko ciy wut rek yàlla ko suñu borom may guddal fanam moo nekk wéral baatam ndax moom sag la ci yoon bi ak mbooleem tuutànk yëpp sag lañ ci yoon bi kon nag ñu ngi wax tuutànk yu bëri ñu roy ci moom incha allah di leen wax lii moom incha allah suñu bis la ñu wax nag maa ngi ciy woo sama soppe yëpp mbooleem foo xam ne sama soppe nekk na fa rek mbooleem soppe rek képp koo xam ne yaa ngi bëgg a xas dee rek mës la ciy bëgg ñu la ci woo incha allah nga teew ci.